Serigne Cheikh Abdoul Khadim Diène moom lañ ci toftal ñaanal ko sunu borom guddal fanam tuwér lay cërëm waaye Serigne Sidi Diène moom Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Salam Diène mi ngi nii di taw ne bàyyam da ko fee bàyyi ne ko bul manqué benn yoon man la waroon te wér gi matewu ko kon saa bu ne Serigne Sidi dama del xëy di teewi ca liggéey ba te loolu ko Serigne Abdou Salam Diène sant Serigne Sidi ngi nii ànd ko ak ñun kon mbokki taalibe yi sëriñ bi daa wax ni sëriñ bi daa wax ne mi ngi feddali ajjuma ji mi ngi feddali ajjuma ji ajjuma ju nekk na kenn ku ne soññ boppam na kenn ku nekk soññ boppam ci jëmmam ci jëmmam ci njabootam ci njabootam ci alalam ni mu ko bëggee nag mooy kuy ñëw boo jàppee ni yaa war a dundal sa bopp buñ fi indi ak dund di nga ca mën a barkeelu dund bi nag mi ngi fi sëñ bi sant nu ko noo leen koy ñaan ngir bëgg ko koo dimbalee ajjuma ju ne daal fu sama kàddu egge ajjuma ko ci taalibe yi ajjuma ko ci seex si ajjuma ko ci sëriñ si ku lamb sa poos sa waxande nga man ko la nga man ciy xéewal dee ko indi booy ñëw bu dee luy sedd bu dee luy tàng bu dee lu niin lu ci nekk baax na ci goney paale nii kon nag ku ko indi yàlla dina la fay li ci desit mooy kuy ñëw jëfandikukaay yi di liggéeyukaay yi sëriñ bi la waroon te sëriñ bi lu ko war taalibe yi la war kuy ñëw ku ne la ngay liggéeyee na nga ko ŋàbb siwa baax na bidong buñ dagg baax na bool baax na yéen ñi nga xay ni am ngeen dëkkandooy ouvrier mbaa ngeen di ouvrier képp ku mën a am pik wala peel mbaa lu mel noonu wala buret mbaa ab gamaat na nga ko indi tan jàpp ne àjjuma ju ne Seydul Ayaam la mooy sangub bisi ñun nag sëñ bee sunub sang kon sangub bisi jox nañ ko sëriñ bi bu nu ko defee sëriñ bi sangal nu sunu bopp ku fi ñëw sa aajo dina faju de ci biir ak ci biti kuy ñëw nag bu ko sikki sàkk booy génne sa kër di ñëw wala nga tàmbali di liggéey fas ci li nga bëgg billahi lesi laa ilaha illa huwa barkab Cheikh Issa Diène danga ko am loolu leer na ma nañi kon nag jërë ngeen jëf wa sallallahu ala sayyidina muhammadin وسلم تسليما يوم الثلاثاء في أوائل رمضان يوصل للأجر بلا ميزان من جنه بشرهم ميزاني